Orange Money, sponsor leader de Summer Fun Show saison 1. Orange Money, gëna yomb, gëna wóor. Orange Money. Thé Flécha. Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé. Delia. Delia, chocolat big Chips Buggy. Chips Buggy, dangay am lu bare. Papier A4 Distingo. Restaurant L'Avenue, Abyss Garden. École de formation CAIF. École de formation Supermax vous offre Summer Fun Show saison 1. Ak Orange Money jot leen xaalis bu jógee bitim réew mu teer si directement ci seen kalpe Orange Money waaw maa leen ko wax mën ngaa jot xaalis ci téeméeri réew ak juróom fukk ba lu ko ëpp maanaam 150 dëkk moo xam ak Western Union Ria MoneyGram PayPal Small World wala sax Tap Send teg ci retiré ko benn ci sunuy point de vente yi nekk fépp ci Sénégal te doo leen ci fay dara téléchargeel gaaw sa application Orange Money. Orange Money. Pour des moments de douceur, de plaisir et de convivialité, emportez-le avec vous. Prenez le temps, marquez une pause. Une plongée dans un tourbillon. Un mariage entre une feuille de thé vert. Une explosion de fraîcheur, riche en théine. Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé. Delia, chocolat big soo bëggee ñam lu neex chocolat bi fi gën a neex. Delia, ci biir nekki moo ci man te amu ci morom ñamal xam ne benn la. Delia, Sénégal kay leen ñam ko chocolat Delia mooy ko ci biir réew lañ ko defaree kay leen ngeen mos. pâte tartinée de qualité nutritive et vitaminée. Delia, chocolat bi gën a neex. yow ñamal ba xam. Chips Buggy, dangay am lu bare. Magat ndaway bëgge mane jaral nañu lu ne. Chips Buggy, dangay am lu bare. Magat ndaway bëgge mane jaral nañu lu ne. Set naka sel njëkk li yomb na. Chips Buggy bu ci gën a neex nga ne mobile. Chips Buggy am na fromage am na barbecue. Chips Buggy am na limonio am na ketchup. Chips Buggy, dangay am lu bare. Magat ndaway bëgge mane jaral nañu lu ne. Chips Buggy, dangay am lu bare. Magat ndaway bëgge mane jaral nañu lu ne. Depuis combien d'années maa ngi liggéey sama ay clients dañ ma mës a respecté. Papa, dama yëpp manich bi day tëj. J'arrive mon trésor. 15 jours nga ma waxoon ci les contrats du Sénégal. Ça fait maintenant 2 mois. Le travail c'est le travail. Désormais, avec Distingo, achetez vos remèdes de papier A4 de haute qualité fabriqués au Sénégal. waa maman fii du yoonu manège bi de waa man kañ laa yegg. Chérie, kuy wàllu dafa fekk sa dëkk tëggul ak Distingo jaratul ngay commandé kayit bitim réew qualité bu mucc ayib te ci réew bi lañ ko defaree. Mon trésor, merci. Distingo se distingue par sa qualité.
ayca sama fan show prime 2 fii ci biir Voile d'Or yéen a ma gën a xam émission bi mu ngi jël beneen ampleur émission bi ñëpp a ngi koy xaar émission bi ñëpp bëgg sama fan show wax naa jeu wax naa musique wax naa danse wax naa ay yeneen i activités yoo xam ne surprise fi ñu nekk tey biir Voile d'Or gis ngeen ni ñu ubbee tey li bëgg a am tey dama leen di laajte du ma wax lu bari kër ci Maxtaar laay xaar mu ñëw ànd ak jàmbaar yi ana jàmbaar yi ak kër ci Maxtaar sama fan show prime 2 biir Voile d'Or lu nar a doy waar ayca ambiance. jàmbaar yi c'est parti. mu ngi ñëw lii mooy jàmbaar yi buy taw buy naaj ak lu mën a xew dañ koy teel Ndeye Ndage la ndax xale yaa ngi nii ñooy jàmbaar yi léegi jeu bi commencé fi ñu toll nii. épreuve jàpp laa lay tegal te comme ni ñu koy defee saa su ne dañuy duñu bàyyi suñu aada ak suñu cosaan parce que fendu ci pël mooy leket bu fermé kon le jeu ci loolu lay consisté. sans plus tarder ci suufu taw bi j'espère que vous sentez la fraîcheur. jàmbaar yi jàmbaar yi sama fan show buy taw buy naaj mu taw sedd dañuy dem on joue ay teeb ndax léegi nag ñu war a woo ci Matar mu ñëw expliquer les jàmbaar lan la ñu war a def ak jeu bi nga xam ne moom la ñu teg suñu ginnaaw. très bien Matar nekk na koo xamante ne comme ni ñu naan xorom cin Aba parce que mooy suñu aîné moom nag mooy gën a maîtriser jeune bi ba nga xamante ne tey képp kuy seetaan sa biir kër bëgg na ak sa maison foo ndax ñun nag lekk gu neex nañ xam toog attaaya mais foo bi ci la nag esprit sama fan lii mooy esprit jàmbaar buy taw buy naaj mu tàng on ne lâche pas dañuy toujours au dañuy dem ba Alors la compétition va commencer. Aujourd'hui, c'est les vraies éliminations. Tay, ñettay ñibi. Alors le premier jeu de la compétition, mi ngi tudd Fandu. Fandu mooy leket fermé ci pël. Jeu équilibre la. Jeu de résistance. Jeu de mental. Chaque compétiteur dafay yéeg ci kaw support bi benn tànk ci kanam benn tànk ci ginnaaw. ak bant yi ñu jël fandu yi téye en gardant l'équilibre ñuy xool kan mooy gën a résister ki mujjee moo gagné képp ku gagné tey ci premier jeu bi am nga 100 000 francs. Alors toute compétition confondue toute communauté confondue c'est un jeu individuel que le meilleur gagne. gis ngeen ko alors sans oublier que actuellement jeu bi c'est un jeu individuel te ku gagné Aba di nga am 100 000 francs CFA te jamono bi nu mu ak jamono bi fi mu toll. ku gagné am 100 000 waaye yemuñu ci loolu ci journée tey bi dañuy commencer éliminer tey ñetti candidats dañu leen di éliminer tey donc nag les choses sérieuses vont commencer. Tout à fait nañu décompter. sans plus tarder 5 4 3 2 1 c'est parti. Allez, c'est parti. C'est parti, démarre. Oh, doucement. Day gaaw. Ayca. Na jóg. Yëkkati ko tuuti. Ah, éliminé.
Éliminé. Merci beaucoup. Éliminé. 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 Sors. Deux sont déjà éliminés. Aïcha Jambari, Aïcha Jambari, éliminé. Attention. Aïcha Jambari, lii mooy Jambari. Amul muy metti, amul muy dara dafay metti ay jàmbaar lañu. Bu taw, bu tàngee, bu seddee, lépp dañu koy gérer. Jàmbaar yaa ngi nii. Tout à fait, Abba. Même sous la pluie, on ne lâche pas actuellement. Gis ngeen ko, les candidats sont super concentrés parce que jeu bi doole la ak xel. te il faut ñu concentrer wu et j'imagine que ak taw bi c'est pas évident. waaye nag c'est des jàmbaar, on ne lâche rien. Aïcha, éliminé. Éliminé. Merci beaucoup. Aïcha Jambari. Abba, affaire baa ngi continuer. Kan moo koy gën a téye. Mais jusqu'à présent, les candidats sont concentrés, Abba. Ndax kan moo koy gën a téye. Ah, nañu xool ndax kan moo ciy gën a yàgg. ku gën a téye. ndax kan moo gën a dal. ku ëpp doole. ku ëpp concentration. Très bien. Éliminé. Ça. Rien n'est encore perdu. Rien n'est encore perdu. Éliminé. C'est bon ça. Wow. Éliminé. Porté. On reste focus. bu seen bët wàcc ci kaw bal bi mel leen ni kenn nekk fi ku dul yéen. waaye teel leen de. Attention, Abba, plus de 7 candidats actuellement, 7 candidats ñu ngi fi concentré wu nañ ci biir taw bi il ne lâche rien parce que je rappelle que le gagnant va gagner 100 000 francs CFA cash. Ils étaient 15 lañu woon yaakaar naa ni fi ñu toll nii plus de 7 candidats rek ñoom ñoo ci des am na ñu bari ñu bàyyi ñu xool kan may mujjee bàyyi lii mooy jàmbaar. Gis ngeen ko jeu bi il faut nga respirer te actuellement candidats yi comme ils sont pas nombreux boo leen xoolee gis ngeen ko ku nekk yaa ngi xool sa morom di xool sa doole morom fan la toll mais je rappelle qu'il faut respirer il faut se concentrer benn objectif nga war a am mais boo xoolee xale yi ñu concentré wu voilà nga xam ne c'est du sérieux quand même xale yi ñu ngi concentré wu xale yi li ma jaaxal vraiment mooy ay y a jàmbaar plus aucune femme lii mooy jeu jàmbaar toutes les femmes sont quasiment éliminées. Heureusement qu'il reste une femme actuellement pour encourager les candidats sous la pluie. Actuellement, je rappelle que voilà, am na koo xamante ne il est éliminé. Plus que 5 personnes ñu daal di dem xool côté bee parce que fii moom maximum de concentration. ku la gën a tey, ku la gën a am dal, ku la gën a ñeme rek mooy concentré. éliminé nañu beneen of bay gis nga xale yi jeu jàmbaar yi ils étaient 15 fi ñu toll nii 4 moo ci des ñu xool kan mooy remporté li nga xam mooy les 100 000 francs ak jeu bi nga xam ni moom la ñu leen indil lii mooy sama fan show. Sors. Attention. ndax xale yi ay jàmbaar lañu. non jàmbaar lañu Abba. mais lii nekk na. jàmbaar lañu. mais xale yi ñu ngi tenir ba tey. oh la finale est là. c'est la finale baa ngi nii. finale baa ngi nii. la finale est là. c'est la finale. finale baa ngi nii. finale baa ngi nii kan mooy mujjee bàyyi. attention. kan mooy mujjee bàyyi. on respire. kan mooy mujjee bàyyi. kan mooy mujjee bàyyi ndax on avance. attention. c'est le gagnant. lan moo tax tey nga gagné apparemment doole la woon wala xel wax non ñaar yëpp laa boole en fait xel bee doole ji laa boole en même temps quoi liggéey. ak concentration. concentration totale. mais tey lu mel nii. boo ci nekkee di concentré wu il faut am forcément looy xalaat lan nga doon xalaat sa gel bi lan nga doon xalaat lan moo tax nga concentré bu doon gelam day perte. lan moo tax nga concentré en fait non xalaatuma sama gel nag. lan nga xalaat.
maa ngi doon xalaat maa ngi woon feneen moom maa ngi doon xalaat. fan. wax ñu wax motivation lan la woon. sama motivation dëgg. waaw non sama mère la nag. kon 100000 francs yaa ko gagné léegi lan nga ciy def. non loolu moom dama koy jël rek. jox ko grand bi mère bi yaa mais fan nga sentir métier bi en fait ci ban partie ko. commencement fii laa ko doon sentir. ci poignet yi. waaw ci poignet. waaw mais en fait moom si biceps yi moom sentir wu parce que boo man en fait boo may liggéey genre physique yooyu du ma xalaatee si yaram yi quoi bopp bi rek automatiquement. exactement Abba kon ça veut dire que tey on pense que c'est la force. mais mbir mi ci mind la force mentale. force mentale. c'est de l'intelligence en mouvement. si. on est intelligent. On tient les bâtons et on parle que la balle tombe. C'est ça quoi. On est intelligent. On est intelligent. C'est le mouvement. Et ça continue. gisee léegi tëgg bi neex na torop mais yëf yi ba mu commencé ñëpp dañoo tegoon ni que mag yi kase ñoo ko moom mais sama fun show xale yi tamit ci lañ bokk ñu ngi nii créé leen benn jeu bu tudd Mbattu. Aïcha nan lay demee. waa tey nag ndaxte on a 5 candidats qui vont compétir incha allah jeu bi nag ni mu nar a demee mooy ku nekk da ngay jël sa mbattu dem ba ci géej gi tànk indi ko ci leket bi ba mu fees dell ku njëkk a fees rek yow yaay remporté ñu jox la sa cadeau foofu toj xale yi est-ce que pare ngeen. te xoolal loo ci xamul Aïssatou ak ki nga xam ne mooy Ami moo leen dañuy bokk ci jeu bi jeex na tàkk kon bu leen may dara de bu leen may dara xale yi may dara nag dégg ngeen d'accord vous êtes prêts non may leen ma son parce que ñi pareeguñu vous êtes prêts allez. xam nañu pare ngeen ah kon bokk acca dem leen bu baaxee ñu dem
organisé woon affaire yi neexoon na trop. macha allah trop sax. kii ngeen di gis moom mooy noo tudd. Jack moom moo gagné affaire bi moo ko. moom moo gagné li nga xamante ne moom moo di jeu wu mbatu bi. métti woon na trop mais quand même elles ont su gérer ah yow noo tudd. Ndeye Aram moom moo jël deuxième. mais xaaral ma posé leen benn question. noo leen dundee émotion bi. daa métti woon na wala neexoon na. noo ko dundee yow. ah mais loo ci xamul ndax dañu doon jaawale kii daal kii mu ne kii daal. yow mën naa laaj yow ban nga moomoon ci xàmmee nga ko yow. xàmmee nga mi nga moomoon ban nga mooma. yow sànq ba tey fekk doon root yow. rotal nga jëlee de rotal nga yow yaa tax mu gën dégg bravo merci beaucoup applaudissement pour s'il vous plaît. léegi da ngeen di jàll tuuti après bu ñu ñëwee. ñu jox leen sa cadeau d'accord. allez merci beaucoup. merci. waaw bonjour wala bonsoir comme ni leen ko waxee woon rek ça dépend ci heure bi ngeen koy seetaan voilà on est là on est viral on est dans les annales H24 ça dit ça détaille chaque heure on fait le show ici à Voile d'Or tey nag numéro bi ñu leen waxoon tey Voile d'Or la fois passée ñu ngi woon Gorée yeneen plage yi waajal leen ko ay jeux ay affaires yu am solo ne woon naa leen vacances yi bu neexul ci yéen la waaye Prince Art Futur Média Sama Fun Show dañ koy neexal ba mu neexal ba mu saf sa para sa mais tos yaa ngi fàttaliku ba nga nekkee xale waaw yooyu noonu liñ naan nii nun course saako la xale yi di daw xale yi moom la ñuy def tey moom comme ni nga xam nga ni fii dina yëngu pare ñu def mag ñi def nañ seen jeu ba pare dañuy woo xale yi ndaw yi ñu ñëw def seen jeu ñu gunge leen ci benn par benn xale yaa ngi noonu ku ci nekk am na ligne de départ am xale yi nag xale yu am jam lañ xale yu jàmbaare xale yi nee nañ seen yaay ñaanal nañ leen seen papa yi ñaanal nañ leen kon wuréewu dem na këng waxi mag dem na ngeen taali pàkk war na mbaam coup de sifflet la ñuy joxe Moussa ñu décompter xale yi asanan dem pare ngeen ma pare ngeen est-ce que vous êtes prêts xale yi pare ngeen est-ce que pare ngeen kan ma gagné seen papa ñaanal na leen seen yaay ñaanal na leen seen i mbokk ñaanal nañ leen mbaa xam ngeen ni kenn war ta perdre su ma sañoon yéen ñëppay gagné pare nga pare nga pare nga pare nga pare nga pare nga ñu compter à 10 ñu compter à 10 tos sama ni 10 9 8 7 6 5 5 4 3 2 0 aja bousez félicitations notre champion waa dama ni tos dafa mel ni xale bi moo gagné tur bi naka la Jack mais Jack dañoo gis sànq jeux yi ñuy war a jeux yëpp Jack à chaque fois yow yaay gagné ban détermination nga am par rapport ak say morom lan nga leen ëppale Jack waxal fii dara. ah sànq waxoon nga ni sa yaay dalaa waaw ñaanal. xale bi daa yaru nga ni sa yaay dama ñaanal. sa yaay dalaa ñaanal ñoom seen yaay dalee na bàyyi noonu xam nga sax mais xale bi daa yaru mais en tout cas félicitations waaw ñii tamit ñoom ñëpp ñoo doon vous n'avez pas démérité jeu yaa ngi fii pour yéen ñëpp la jege si leen yéen ñëpp on est ensemble Sama Fun Show dafa ñëw pour bégal leen pour kontaan waaye Ndiak xam nga ne am nga xéwal bu du gañe naa de gañe naa. waaw yow gañe nga waaw moom mooy gañe nga pire ne ma perdre moom du perdre soit boo ko gañe day jooy wala mu ne la gañe na kii laa bëgg dafa am fulla gañe nga dégg nga mais Ndiak moo jël première yaa jël deux te deux sa dàq fee dégg nga yaa deux yaa ñaata trois sa dàq lépp en tout cas daal yow gañe la voilà
léegi ñàkk dëgg la léegi yow yéen ñëpp waa na ànd ak déglu ndeysaan organiser ay xale ak a métti jërëjëf da ngeen di dégloo ku ci nekk nga joxe sa tur nga wax fan nga dëkk yow fan nga dëkk man kii laa dëkk Cité Mari noo tudd Khady yow tur bi naka la Maawa foo dëkk Cité Mari yow foo dëkk man Cité Mari ñoom ñëpp daal Cité Mari waaw kon tey waa Cité Mari lañ dajale woon fii pour ñu jouer beneen yoon nag dinañ xool yeneen gox dajale leen fii tamit pour ñu jouer foola kaf ak reetaan dëgg la que le meilleur gagne yéen ñëpp benn ngeen yéen waa Cité Marine mooy gagne c'est le Cité Marine qui gagne kon ba beneen yoon ci yeneen jeu d'enfant ñu organiser ko fii ci sama place voilà sama fan show dëkk bi yëngu acca gaay ne leen rendez-vous inchallah d'ici très bientôt wax leen sama fan show sama fan show ndax Prime 2 sama fan show ci jeu bi ñu nekk nii moom mooy mbaar mi. Aba mbaar maa ngoog te mbaar mi nag loo ci xamul nekkul seulement mbirum doole waaye dafa war a nekk benn cohésion sociale dafa war a nekk maanaam jeu boo xamante ni joueurs yi dañoo war a dégloonte parce que ab dégloo bu amul nangu bu amul rek ñoom ñëppay perte parce que mbir mi du doole mais xel la tamit. ndax laaj na intelligence. laaj na flexibilité. très bien laaj na équilibre. laaj na li nga xam ne mooy jeu d'équipe entente bi nga xam ni dafa war a am parce que war naa xool sa poids xool sama boss ñaar ñi nga xam ne ñoo war a dem fële ak ñett ñi war a rester fii loolu yëpp technique la. mais ñun nag ndax loolu suñu yoon nekk ci. suñu yoon neew ci Matar moo ko war a wax. Matar ayca coach jëlal. Alors nous sommes là au deuxième jeu de Summer Fun Show de cette journée. Mais cette fois-ci, après ces jeux, dañuy éliminer ñetti nit. Alors c'est important. 3 personnes seront éliminées. Et le groupe qui gagnera va gagner 300 000. Bi jeu moo tudd mbaar. Mbaar comme tàggu mbaar. Groupe bu nekk na mbaaram. Alors mbaar bu nekk am na benn buum. Groupe yi ñoo war a décider kan mooy nekk côté gauche ak kan mooy nekk côté droite. 3 personnes côté gauche, 2 personnes côté droite ou vice versa. ñoom ñoo war a jouer ci seen équilibre pour xam ñi am doole fii la ñuy dem ñi amul doole fii la ñuy dem wala nan lañ koy mixé. bu ñëpp nekkee ci kaw groupe bi gagné mooy groupe bi ëppale ay membres ci kaw ndax su boobaa c'est un jeu de groupe, un jeu collectif. Chaque groupe moom mooy chaque côté moom mooy def contrebalance su beneen côté bi ku toqee daanu boo daanoo tu es éliminé. Groupe bi ëppale éléments yi nekk ci kaw moo gagné. Alors Abba Ndak, que le jeu commence. tey nag ni ñu ko waxee woon sànq ndax dinañu éliminer ñett dégg nga ko ni mu ko waxee waaye ndax mise bi 300 000 francs la. 300 000 francs yoo xamante ni Aba ñii seetaan vraiment bëgg naa tamit ñu encourager ñi nga xamante ni ñoo ko war a gagner tout de suite sama fan show seen biir kër parce que jeu bi actuellement mbaar mi la te ci biir mbaar mi Aba nekk na jeu boo xamante ni dafa war a nekk jeu d'équipe maanaam ñu déggoo ñu mën a d'accord ci wax parce que bu ñu d'accord rek dañuy perte parce que jeu bi au-delà de l'intelligence xel la ak xol. kon nag daal jigéen ñi ak góor ñi ñu bokk équipe bi nga xam mooy équipe orange équipe bi nga xam mooy équipe mauve ak équipe bi nga xam mooy équipe vert fluo dama ni la balle est dans votre camp yéen ñun pare nañu. mais Aba nañu décompter. 5 4 3 2 1 c'est parti. du ma wax dama leen di bàyyi ñu concentré wu parce que jeu bi dafa laaj waruñuy jouer ak concentration équilibre bi ñu soxla yëpp ma nekk di wax di leen sonal dama leen di bàyyi nang xool leen mais tey di ngeen gis
toog seen kër toog ci seen i saal naan ñi li ñuy def dafa yomb temps bi ak téye bi buumu ci loxo bi yooyu yëpp day metti comme man mënu ma wax ci kaw di xool leen ngeen seetaan leen kenn ma gën a tenir et équipe bu njëkk a daanu wala kenn ku njëkk a daanu équipe boobu ñu ñàkk na non mais seetaan leen lu garaaw yi nii
mu neex loolu du nekk seen avantage ñoom parce que daf leen di yëngal. mais c'est ça mais loolu moo naaj. aventure boo ko déggee normalement tey maanaam jeu de survie la. et quand c'est tard. ça glisse. et quand c'est tard on joue. ak ko la on joue. on joue. et quand c'est tard ça glisse. on ne lâche pas. mais on joue. Aïcha.
fait gën a yàgg ñoo fi gën a nekk et yaakaar naa ni ñële erreur bi ñu def mooy kenn ki bi mu daanoo keneen ki dafa dem remplacer ci côté bi. exactement ça veut dire que tant que ñu ngi nekkoon seen côté ñuy mën a def seen jeu d'équilibre di échanger y a pas de souci mais malheureusement dañoo xaw a maanaam bàyyeeku un peu ils ont fait une petite erreur mooy waruñu woon changer comme ni ko Abba waxee et du coup l'équipe gagnante est l'équipe orange. voilà dafa xaw a mer parce que. waaw ñoo gagné ñëpp xam nañ ko. mais dafa bëggoon ñu nekk ci kaw. ba ñu wax ba pare victoire beeg loo beeg prix beeg yëpp fekk leen ci kaw. mais yéen a gagné maanaam da ngeen am benn état d'esprit bu dëgër parce que au début Abba ñoom ñoo nekkoon vraiment ci position boo xamante ne baaxul parce que ñoom ñoo njëkk a pertilé mais même à 3 ils ont su maintenir c'est extraordinaire. loolu la ñuy wax mooy yàlla ak ñi teg ay prix bu ñu fay départ arrivé la ñuy fay. waaw parce que au début ñoo njëkk a wàcc bu leen neexoon ñu lâché mais bàyyiwuñu dañoo jàpp dëgër mooy jàmbaar dëgg. c'est le travail qui paye aussi. dëgg la li nga liggéey rek ngay fay ko. dëgg la mënoo liggéey loo fay. dëgg la mais waaw équipe bi ñoom ñoo gagné équipe orange donc ci beneen prime bi nga xam ni moom mooy prime sama fan show gis ngeen bi nga xam ni mooy jeu bi nga xam ni tey mooy tëj suñu journée. tout à fait yaakaar naa ni équipe bi nga xam ni waxoon nañ leen brief nañ leen équipe bi dafa laaj jeu bi dafa laaj équilibre dafa laaj ngeen concentré wu dafa laaj ngeen am esprit d'équipe loolu yëpp xale yi am nañ ko ñaar a dem ñett yi continuer daal di jàpp daal di koy tenir ba fi ñu toll nii 300 000 en poche. 300 000 francs Abba 300 000 francs en poche. mais nag ndax li nga xam ni moom moo neex mooy 300 000 yi mais li nga xam ni moom mooy triste mooy ñoom ñëpp ay xarit lañu ils sont 15 mais dina am ñett ñoo xam ni dootuñu bokk ci aventure. voilà parce que comme chaque jeu dina am koo xamante ne moo war a gagner waaye tout au long de l'émission tout au long de seen aventure Abba dina am koo xamante ne vraiment chaque week-end dañuy éliminer 3 et au fur et à mesure ñuy dem ñuy wàññi ba keroog vraiment mu am koo xamante ne moo nar a jël raw gàddu gi waaye moi ce que je dis mooy avant esprit jeu bi esprit d'équipe la ñoom ñëpp benn lañu waaye kenn moo nar a jël ndam lii mais vraiment ils n'ont pas démérité Abba. léegi nag pour ngeen xam yan ñett la ñuy wàññi tey yan ñett la ñuy éliminé yan 12 ñooy continuer sama fan show ànd ak ñun ci aventure yi nañu dem xool une page de pub te ñëw léegi daal di yegg. à tout de suite. Orange Money, sponsor leader de Summer Fun Show saison 1. Orange Money gën a yomb gën a wóor. Orange Money. Thé Flécha. Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé. Delia. Delia, chocolat bi gën a neex. Yow ñamal ba xam. Chips Buggy. Chips Buggy, dangay am lu bare. Papier A4 Distingo. Restaurant L'Avenue. Abyss Garden. École de formation CAIF. École de formation Supermax. Vous ont offert Summer Fun Show saison 1.